islaamu gariban wa sa yahuudu qariban kama badaa. fa tuuba lil ghuraba. islam bi muy commencé ci tumuranke gu met la commencé woon. yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam jamono dina toll foo xam ne kii dundu diineem day mel ni ku téye xalu safara seen kër ngay njëkk a xate. ndeysaan des fois sax mën nan laa wax ni la da ngaa weddi mag ñi. man damay faral di wax ne ñi utiliser baat yooyu ay da ngaa weddi mag ñi ñoom gëmuñu sax seen bopp. te li ci gën a garaaw dañuy def leen loo xamante si nii sunu mag ñi sax daawuñu ko def. mag ñi sunna la ñu dund ba jóge fi. boole koog di digal ñi ànd ak ñoom ñu topp yàlla ak yonente bi. ma réerandoo yi nag ñoo fi des léegi suñu mag réew ñëpp sunna lañ doon dund muy yonente bi lañ doon dund sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam waaye nag moom tey. ñun ñoo xayaru wa badalu ñun ñoo soppi affaire ñun ñoo ko changé. tey sa kër ngay njëkk a xate yow miy dund diine lu nekk dañ la koy tuddee. wallaay ndeysaan lu nekk lan lay woowe waaye tamit bët bu nekk lan lay xoolee. tey jël xool leen islam tey ñu ngi koy collé motif bu nekk. ay lu mel ni terroriste ak yeneen yu mel ni moom. tey lu bon nag ñu ne waa islam ñoom ñoo ko def. waaye tamit lu ñaaw rek ñu ne waa islam ñoo ko def. mel ni islam mooy kumba amul ndey li ma gën a metti nag mooy ñiy def tooxi doone yi duñu ay jullit dañoo masqué woon ne ñoom ay jullit lañ. téewun sax ay jullit mais lañ sa jublu rek mooy jéem a yàq l'islam wala ñu jéem koo tuutal. mais bi gën a yéeme nag mooy jullit ba ca nekk ñu koy jox koppar. bëgg alal ak topp seen bakkan mel ni ku fàtte ne dañuy dee. di ko fay mu toog ci rajo yeeg télé yi rek di wax. teg si bëgg bës loolu nag. bëgg bës ba war a mën a daganal nag loo xam ne nag moom ku nekk xam na ni daganul. waaye tamit war a mën a xaraamal loo xamante si nii. ku nekk xam na ni xaraamul. tey jii nag foofu la jamono ji toll. jikko yi waxuma la yàqute bi nga xam ne tey li yàlla waxoon feeñ na ci jaww ji ak jéeri ji seeni jikko rek moo ci feeñ moo tax tey ngeen di dund lu métti tey xol yi dañoo xat. waaye tamit feebar yi bëri. tey nit ñi am problème. waaye tamit des fois loo yaakaar mu tas. koo wóolu mu wor la da ngay gis nit gisaat ko mel ni doo comprendre. nga ànd ak sa xarit mu wor la. jëflanteeg nit mu won la jikko boo xam ne da nga naan waa kii mooy kan kii kan la ñun ñoo ko def du kenn ko dul ñun ay jullit yoo xam ni njullite gi daal koppati lañ ko def ci seen bopp ak ay dara ak ay kurus. wallaay ndeysaan ci suñu jamono ji da ngay gis koo xamante si ni day woote woo diine di wax façon wax yoo xamante si nii kii am njàngam soriwut wala xamul lu bëree bëri day yaakaar ne loolu dëgg la te loolu mën naa wàññi ak gëm-gëmam. en tout cas doy na waar nekk mbir moo xamante si ni day xëy di gën a yokku ay nit di gën a mel ni sax li ñuy def day mel ne dañ koo jàng di ci wax di jaar foo xamante si nit ñi nga xamante si yàlla dogal na seenum njàng soriwut wala boog seenu gëm-gëm dëgëru dëgg ni mu war a dëgëree ba ñu jaare foofu di leen yàq seenum xel wala maanaam ñuy wax yeneen yoo xamante si nii doy na waar wala xiyaasu billah yàlla na ci yàlla musal leen ci teg ñu ci yoonu siraatal mustaqima yoon wi nga xamante si nii moom la yàlla gërëm yoon wi nga xamante si nii ku ci jaar suñu borom mën na la dimbali ba nga daal di mucc daal di def li nga xamante ni mooy ak texe yàlla na ko yàlla di defal ñun ñëpp sàmm ñu aar ñu bëggoon nañ question réponse bi gën a gudd mais nag xam ngeen rek li may waxoon montage bi ak vidéo yi guddi gi muy gudd day daal di xaw a doy waar kon rek bu ko defee ma jox leen dig daje ci question réponse bi ñu jëm bu fekkente si TikTok nga ñuy seetaan mën ngaa dem suñu seen YouTube nga abonné bu ñu gisee nit ñi ñu ngi koy intéressé wu bu baax a baax dinañ ci jéem a fexee di ko jéem a xool nuñ koy guddalee bu ko defee mu gën a daal di am solo waaye tamit gën a daal di neex like te abonné partagé ngir kaneen ak kaneen daal di ci mën a jot ba beneen vidéo bi ñu jëm incha allah li yakunillahu fi awnikum